sama gaay Sénégal défar ko yombul dé ci ay bolen xamone dal len ak jam ci Diadine TV bu len faté di aimer di partager ak di abonner ci chaîne bi sen taxaway amna solo ci liguey bi ñu déllu séti MOLLAH MORGUN du 6 janvier 2022 ci cadeau yu am solo yu mu yëkëti won ci askanu Sénégal ak melokanu kiko mëna yar défar ba jité ko sama ay gis nga Sénégal yar ko défar Sénégal villa gaay dañu am fil rek ku nek taxaw nan ay way mën na ko defar non yor sen disque non mën na ko doxal non mën ah mais grand nak rew mi mom fit mo lay tax mëna juk laaj fi dara surtout nak jité ko xana kay ñu baye xel ni kiko wara jité tamit faaw mu am yenn jiko yi ak surtout xana ay yenn yu sel ci askan wi don tamit nit ku jup deug waaw wala ku ragal yalla deug tax kuy ragal yalla deug gem yalla ragal yalla deug moko mën te koku mom sa way du fal ko amul compétence de ragal yalla nak waxuma ragal yalla ntu bi gaay di def di ku ragal yalla deug xamna lu li momuko xamna li denkané la xam lu manam lu yalla wax ci denkané lu yalla wax ci njir ku ko xam deug mo leen mëna jité ku ragal yalla deug de xana warul metté gis ci rew mi nak ndax rew mi kat rew mu boy ngeum la té sax nak julli ci ëpp fi ñu ngi ci japp ak julli bu tar té ku nekk xamna ni julli day dakk ñaawteef di saxal mbax ak ragal yalla waxuma kuy julle ka japp de ku ko xam deug ragal yalla lol sax yoy wali wi la de yoy jeexna de est ce que gisati ngeen ko Senegal sax yoy wali wi ndek yalla de yoy laylallah nga xamni sen dundu yop même lek lu haram sax buñ ko téyé ni sax day yuux sen nopi koku nak de mom yag na ko wër yakare won ko fune ku juk ñu fokk ni mom la en tout cas fal na fi ku bok ci diiné bu mënti doon ci ñaari diiné yi gëna ragné ko ci réew mi budé képp mbirum am diiné la waye nak ba tay ji ma ngi sét amati na yakar bu bes nak way li défar Sénégal ju dogul dé guy défar Sénégal té nañ koy yakaré té nañ ko bëggé té nañ koy xaré wallahi ju dogut man mako wax nak ju dogul dé espoir bu reuy bi bayi len diko tek ci doomu adama yi yakar gu tass rek lay jull li nga wax ni dé luma yag gëm la grand yag na wax ni man ki man na revotel xamna ni mu mel lima lèr moy ju dogul ma ngi ko don xaar sax fi ak 20 ba 25 ans mais grand dafa melni nak histoire dafa jël raccourci man fi ma tollu ni paré na pour voter dé da melni ki ma don xaar ñëw na bu don suba man paré na pour jox ciabi rew mi sama baat nak ca kaw ndank rek dal rek ndank développement bu ñu soxla bu taxaw bi bu degg bi bu jaar yoon bi bu amul fen bu amul njuj ndaj bu amul corruption bu wow bi deugar kecc bi bu jubbi jub kocc bi kuko fi def faatu kuko fi def nga dee wala ñu ray la loolu manqué bàyyi xel bu baax moo tax kat ñu ni adieu Thomas Sankara parce qu'il a compris trop tôt ce qu'ils comprendront très tard mais grand jamono soppeeku na man gis naa jaxlan kii ngay wax nii ki mën a développer réew mi loolu amu fi sa waay mais mola yow foo fàtte Ousmane Sonko non du sonko de man lu leer laa lay wax nag en tout cas am nañ espoir ci moom on a espoir ci Sonko ni mun na fi changer mais sans espoir ñun développement bu ñu bëgg dëgg configuration bu ñu am ci développement non mënul nekk Sonko ñu wax dëgg rek loolu moom mënul nekk Sonko d' accord man fi ngay waxee dégg naa ko te sax nag nangu naa ko man mii mooy li may wax sànq rek ba daaw rek jàppoon naa ni sama waa ji judoogul mais grand espoir bi am nii ci Sonko daa xóot de Sonko mën naa changer te loolu yow yaa ma ko gën a xam te gëm naa ni yow bi sax am nga espoir boobu man am naa espoir ci moom mun naa changer mun naa mais changer niñ ko bëggee mais sa waay xanaa lay rey Sénégal yi guerre mondiale laag moom te Sonko paral pour guerre gaay waaw Sonko moom dafa yërëm Sénégalais yi loolu moom lu am la te man mii Sénégalais lam daa lu yàlla xam rek doy na changement ca nañu ko bëggee tamit mën naa am paa ci rey waaye ci yar wax naa leen ko kuy guerre ak Sénégalais yi rek moo mun a jiite Sénégalais yi kuy naxanteeg Sénégalais yi wala di leen raay mbelle kooku munu ko man nag su ma sañoon askan bi ci boppam moo dul xaar ku fiy ñëw di guerre ak moom grand 2011 laa dox ci mbedd passé li sama xool jeex tàkk ma ñaan sama borom ne ko faaw nga may ñu njiit bu sadik koo xam ne dina yee Sénégalais yi yaraat leen ku amul benn sentiment sama tonton liggéey na de kuy guerre ak ñoom ku pare pour ñëw wax déclaration de guerre sa premier combat mooy déclaration de guerre man ak yéen dañuy guerre je suis là vous êtes là damay defar ku yàq dañ lay faat damay reyanteeg yéen guerre la man ak yéen guerre mondiale la cocc muut cocc
mais koku may duñu mësa dégg Sonko mu yër ay discours ay damay fassiyene guerre ak yeen grand Sonko mom amul luy tit mom mission xamna ko bu baax déclarer la guerre au Sénégal tamit def nako ci lu leer yow li ngay wax ni mom wax nako dé amana ci yenen anam yu gëna neex dégg ndax guerre ak Sénégal dëgg moy yar ko tégaat ko ci yoon dama xam sama bop dama yéme lol té ëpp tol guerre ak man du tirer sama kaw waye fexé ma yéwu la yaru jox cër sama réew jox cër sama bop jox cër sama askan fofu nak la combat bi taré ku newul nafaq xam nga ni il faut Sénégal kenn mënu ko jité té paré wo pour guerre ak ñom kenn mënu ko jité té kenn amul fitu yor discours bi ni bo leen ma falé man ak yeen dañuy damay guerre ak yeen da ngeen di def affaire normalement ñu and defar dekk bi bo leen ko mënul dañuy guerre man ak yeen guerre mondiale grand Sonko déclarer na ouvertement la guerre au Sénégalais mu dess ñun ñu am ful ak fayda bu ma seuk ba mom ci bopam duñu yapp waru ñu xaar Sonko wara sax ku juddogul ñew naan daf ñi yar il faut ma xolaat sama bop man Sénégalais yalla indil na ma senghor mu def ma complexe yalla indil ma ñoxo baye mu nelaw looma yalla indil ma mam mu rewal ma yalla indil ma makki mu mbej ma mu dess nak ma yew ba bu Sonko wala sax ku juddogul ñewé mëna tal lenen luddul guerre ak man pour ma nekkat nit et puis sax wala politicien langue de bois mom kay day ñew nañu faaw ñu yew ndaw yi ligéy leen muy metté dégg lool mu ñuy wax dëgg bu leer nañ Sonko mom dañ koy dégg man gëm na ko ni mom limi def ni déclaration de guerre dina téggu nak ci yoon par force wala samay morom raw ma kuy yar discours bobu gaay daw politicien ak nu mëna mel dina jëma naxassalé ak gaay naxassalé xam duna wone bu ma ñëwé guerre non mais gaay il faut ben discours bu réaliste ben discours bo xam bu dëgg moy sa way da ngeen may fotel waye nak ah li ak li ak li ak li mo fi am négocierouma fowuma awma badjan awma tante awma nijaay awma mbokk awma xarit awma andando awma kuma jappale lan la am muy rew mi ni lay développer wo bu meun ngeen ko ñu dem munu len ko ma yeen dañuy guerre point lern kana wa lern nañi bolama fotale ci non ngeen may fotale bolama fotelu nit ci non ngeen may fotale waye bu fekke den may fotale japp len nit duma sen xarit duma sen mbokk duma sen dekkundo duma sen andi jam lan la am moy sama xar di sama mbokk di sama dekkundo di sama dekkun dokalé muy sama nation bi ci ni lay doxé mën ngeen ñu andi ci mënu len ko ma ngeen dañuy rayanté point la patrie ou la mort nous vaincrons dina yewu ba jaxal len défi bi suñu biir bop yi la développement du ben nit kep du ki yor yat bi moy jëmele réew mi kanam lu ñepp wara songondo la dan ko faaw ku ci nek ci ñun yewu ci ni da ngay japp sa morom japp ñu and ci ak deggu rew mi soxlawul ben njit bu ko jubal limu soxla moy kep kuy sénégalais yek ni mom kep mo wara defal rew mi budul mom dara du dox su démé sax ba duggal 17 millions de Ousmane Sonko ci bir palais bi xalé sax su télé am fula ci bopam papam ak yaayam duñ koy faral di door ndax day dégg té bëgg lu baax man sénégalais nak lu ci ñak man mi ma ñak waye nak dina ruslo ñu bari tay fi sénégalais tolo gum ci détermination intéressé wu ci rewum ak niñu ko yoré té ma gëm ni sama tonton mo sacrifier bopam ak image peut-être sax place am ci aljana ba tax ñu tollu ci fi mula ndax gëm nga ni suñu waxon li yépp ci 2012 ku melni yow dina ko voter koku bokoy def ci discours campagne ben mo lay voter ben nit sama genre di mo lay voter ben nit ma xamni ki rek dafa ñew pour rayante ak man ki dafa ñew pour ma bax ki dafa ñew pour ñu defal ki dafa ñew pour ñu deugal ki dafa ñew pour ñu tox ci haq bil haq sawayi wayi nañ dal rek nañ jall rek mënu ñu wax lepp nañ jall rek ah alors nañ jall mola ba sa ngi ñew nañ jall rek mais dess na lepp dinañ ko wax man mom paré guma ci yow mais bon nañ jall en attendant à bon entendeur salut